Salut les amis, j'espère que yéen ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification bi partager vidéo yi au maximum ak seeni xarit la plupart nit ñi nag di seetaan samay vidéo gagner de l'argent en ligne moo leen ci gën a intéressé waaye nag bu fekkee mosoo leen gagner 1 franc ci internet seetaan leen vidéo bi yaakaar naa ni bii boo ko suivre étape par étape di nga gagner même bu dee $10 sa première fois di nga ko gagner ci internet bi étape yi may def nag boo ko suivre étape par étape di nga dem ba comprendre nan la ñuy gagner xaalis en ligne ci Sénégal fii ci Sénégal donc soit nga retirer ko par crypto-monnaie wala par PayPal donc ñaari méthode de paiement yooyu boo ko amul nag demal nga xool ci yeneen vidéo yi ma def ci chaîne bi parce que chaîne bi am na yeneen vidéo yoo xam ne du yi kese ngeen di seetaan peut-être yow c'est la première fois ngay seetaan vidéo yi fii ci Wolof Tuto waaye boo bësee ci chaîne bi di nga gis yeneen vidéo yoo xam ne mën na la woon par exemple nan ngay def ba créer compte Binance wala nan ngay def ba créer compte CoinEx wala nan ngay def ba créer compte PayPal yeneen vidéo yooyu nag dina la permettre boo ko suivre ba xam yenn étapes yi di nga mën a continuer étapes yi may def ci vidéo bi donc application bi ma leen di présenter defoon naa ci vidéo mais ñu bëri nee nañ leerul noonu bu baax tey nag dañ koy reprendre parce que communauté bi laa fi nekkal ñoom li ñu wax moom laay exécuter ci vidéo yi tey nag dañuy wax ci Pound App nag benn application boo xam ne ancien la woon hyper royal la tuddoon te dañ doon permettre ñu gagner xaalis juste buñ ko installer suñu téléphone te c'était vraiment super man application yooyu noonu moo tax ma njëkk a xam comment gagner de l'argent sur internet ba mu mën ma def ba yegg fii di commencer di def yeneen business internet bi mais application boobu nag pour mu permettre la gagner xaalis internet bi dafa am 2 méthodes première méthode bi moo gën a simple moo gën a efficace gën a yomb même bu fekkee doo ko utiliser tout le temps loolu nag première méthode bi mooy da ngay installer application bi bàyyi ko muy daw en suuf maanaam day nekk en arrière plan di daw te loolu dañ la ciy rémunérer di ngeen ma laaj léegi nan lañ la ciy rémunérer ci application boo installé donc je vous explique c'est très simple application yi lu tax mu leen di rémunérer mooy genre publicité yooyu ngeen gis muy jàll des fois ci YouTube bi wala ci TikTok bi wala yooyu léegi nag application bi day récupérer say données de recherche maanaam booy duggee fii recherche li recherche là yooyu lay récupérer léegi di ko données yooyu lay jëlaat di ko jaayaat ñii di def mooy plateforme yi di proposer ay publicité comme Google AdSense ñu mën a recenser publicité yi par exemple ci nit ñi lu ñuy gën a seetaan kon par exemple dama leen expliquer nu mu gën a yombee comme Sénégal publicité yi fii jàll dañ ko war a recenser xool nit ñi lan moo leen gën a intéressé pour ñu koy jàllale ci genre application yu mel ne hyper royal ñoo tax ñiy joxe publicité di ko xam donc loolu la ñuy def nag ñoom entreprise boobu bu leen fayee ci miettes yooyu ñu leen di rémunérer ci entreprise bi lu ñu leen di fayee lay jógee bu ko defee nag sans trop parler ñu dem directement wax ci deuxième méthode bu mu lay permettre ngay gagner xaalis mu nekk méthode boo xam ne moo gën a rentable méthode boobu nag da lay permettre ngay def ay sondage maanaam ñu lay laaj ay questions ngay répondre wala sax ngay jouer ay jeux léegi am na ci ñu bëri nag gagner de l'argent comme luñ koy déggee dañ yaakaar ne da ngay jouer mais bii pas moom jouer da ci am mooy jouer ay jeux yu ndaw ay mini jeux mini game lañ koy wax da lay permettre ngay gagner xaalis ba ci am na yoo xam ne sax da ngay jouer jeu ñu lay fay plus de 100 000 francs peut-être ñu bëri duñ ko gëm mais c'est la vérité mën na nekk te seetaan leen vidéo bi di ngeen comprendre lépp mu gën a leer bu ko defee nag dañuy dem ci application bi directement gën a expliquer nan lay demee inscription beeg yépp def naa ci beneen vidéo donc c'est très facile ngeen di bës directement lien bi premier lien bi na ci commentaire yi wala premier lien bi nekk ci description vidéo bi naa ko ci def pour ngeen xam nan la ñuy def ba inscrire boo inscrire ci lien boobu da ngay am bonus $5 sa première inscription donc c'est gratuit man en retour aussi je vais gagner $1 bu fekkee def nga sa premier retrait donc voilà directement bu ma ñëwee ci sama téléphone fii lien bi ma leen di bàyyil ci description bi wala ci commentaire yi bu ngeen ci demee directement léegi bu ngeen ko bësee directement da leen indil pour ngeen télécharger application bi tudd Pound App bu leen indilee seen Play Store wala seen App Store bu ngeen ko télécharger ngeen ouvrir ko directement nag da leen di laaj soit ngeen def sondage wala ngeen utiliser application bi pour partager internet léegi première chose bu ma leen di njëkk a woon moom mooy partager internet bi première chose bi ma leen di wax nag mooy malheureusement iPhone éligible pour partager internet en arrière-plan parce que ñoom seen système da koy bañ mais bu nekkee Android nag falaaw nice day jàll léegi dañuy jës bës directement permettre le partage en arrière-plan ñu bës continuer après ñu def ay autorisation c'est très simple Android moom tu peux partager application bi en arrière-plan restez jusqu'à la fin dinaa leen jox benn bonus boo xam ne dina leen permettre ngeen multiplier seeni gain ak Pound App donc première chose nag bu ñuy dem dañuy ñëw ci accueil bi comme que accueil bi lañ nekk nii donc vous avez beaucoup de choses comme par exemple fii wan nañ ñu mën nañ gagner beaucoup par exemple invitez vos amis obtenez $3 et donnez $3 par exemple ku inscrire ak sama lien tu as $3 que tu gagnes directement
Donc ce que j'ai déjà gagné sur les parrainages bu ma ko bësee instant bi statistique bi moo nekk nii $4 et ce que j'ai gagné sur Pound Up $4.06. ok pas mal. Léegi ce qu'on va faire mooy on va aller sur gagner. boo ñëwee ci gagner nag fii moom mooy li lay permettre ngay gagner ay di def ay sondage di gagner. Léegi nag bu ñu xoolee fii compléter 10 sondages exclusifs et gagner un bonus de $5. instant bii ma leen di wax nii dañu maye bonus mais léegi mu jeex entre le donc naa xool date bi avant may wax entre le 11 ba le 12 non entre le 1er ba le 12 ci mois bi. donc bu ngeen defee 10 sondages da ngeen am $5 bu ngeen defee 20 sondages am $10 ak seen li ngeen gagné. donc voilà léegi nag c'est très simple. li ngeen gis nii yëpp fu ñu bind $2 200 $1 100 li yëpp ay site de sondage la déjà xam ngeen ko ci Jump Task. donc voilà léegi nag promotion plus de dollars lii dañ leen di jox ay jeux yoo xam ne mën nga ko jouer comme par exemple jeu bi defal nañ la jouer maintenant. am na yoo xam ne day jar nga télécharger jeu bi Play Store pour jouer ko. boo ko jouer day synchroniser directement ñëw fii léegi jeu boo télécharger day ñëw ci kii bi mais je vais pas jouer parce que sinon day jël temps. am na aussi yeneen comme Toro lii nii yëpp ay site de sondage la comme genre yi nag ñoo intéressant comme bii nii boo ko defee boo ko jouer nga yam benn niveau bi pendant 15 jours tu gagnes $59. bii nii pendant 45 jours tu gagnes $214. ok on va sur Google ñu bind dollar en CFA ñu bind $214 en CFA $214 mu ne 131 000 francs. donc bii boo ko joué pendant 45 jours mais dafa am par level nag après di nga gagner $214 et c'est réel parce que j'ai gagné vraiment beaucoup d'argent ak kii. donc bii moom c'est très facile mooy open an item to your cart. bii nii bu fekkee ñu musul installer Alibaba mën ngeen ko def. donc bëri na nag du ma mën a wax sondage yëpp sinon day jël temps du ma mën a présenter sondage yëpp mais y a vraiment beaucoup de sondages yoo xam ne ça peut te rapporter de l'argent sans vraiment pas faire grand chose maanaam doo def loo xam ne dina la kii. li ngeen gis nag du ay faux liggéey la parce que am na ñoo xam ne lii rek mooy seen liggéey def ay sondage gis ngeen par exemple sondage réussi 0, et quelques dollars. mais man fii nag lu ma fiy def sondage bariwul juste que dama koy bàyyi noonu muy daw parce que j'ai pas assez de temps pour faire des sondages. mais vous pouvez le faire si vous avez vraiment du temps. mun ngeen def ay sondage et vous allez gagner beaucoup d'argent. léegi nag bu ñu ñëwee ci quête fii dañuy xool ça nous donne des récompenses. fii mën nga tourner roue bi à chaque 24 heures. léegi nag ay points yi ngay am tu peux soit booster wala def ay tirage. mais partie yi c'est pas, je dis pas que c'est pas intéressant mais man ça m'intéresse pas vraiment beaucoup quoi. donc voilà mais ça dépend de vous. donc fii nag moom mooy partie communauté bi tu peux inviter des gens si tu veux mais si tu veux pas aussi tu peux faire juste des sondages ou bien autre chose pour gagner de l'argent. profil bi mu ngi nii donc ce que j'ai gagné environ $84 77.1 donc voilà j'ai fait 4 sondages. léegi nag lu ma gën a may xaalis mooy soit li ma invité nit ñi ak li ma partager internet moo gën a tax may gagner xaalis ci application bi. donc yàgg naa ko utiliser avant mooy ñëw fii. donc déjà dama leen wax secret bi ma leen doon wax bu leen permettre ngeen maximiser seeni gain ci application Pound Up bi lan la moom mooy par exemple nga jël sa même compte bi nga ko créé nii même compte bi nga utiliser nii nga partager ko nga jël même compte bi connecté ko ci ay yeneen ordinateur connecté ko ci ay yeneen téléphone parce que application bi du ci téléphone kese lay dox mais day dox ci ordinateur. comme par exemple bu fekkee ay université yooyu nga nekk tu peux connecter ça même sur l'ordinateur de tes amis sur plusieurs téléphones et ça permet de maximiser les gains. donc pour vous expliquer que ça marche bien et pour vous le prouver man avant ma doon am communauté bu yaatoo nii avant boobu dama doon jël application yi ñuy gagner xaalis di ko connecter sama téléphone yaay connecter ko sama téléphone xarit yi. donc je connectais pas mal de téléphones dem ci cyber yi connecter ko foofu. donc ça me permettait de gagner vraiment beaucoup d'argent et voilà les résultats sont là. donc les amis voilà merci. et bu fekkee am ngeen ay questions mu ngeen ko poser ci commentaire yi directement. on se retrouve à la prochaine. ciao.